gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi dénk sama bopp di leen dénk ragal yàlla subhanahu wa taala mbokki jullit yi nañu góorgóorlu ci lépp luy tax ñu texe ci yërmande yàlla subhanahu wa taala waaye nañu wattandeku lépp loo xam ne daf ñuy waral sànjum yàlla ak mbugalum yàlla subhanahu wa taala mbokki jullit yi de ab xadis a ngi nii boo xam ne xadis bu màgg a màgg a màgg la al imaamu muslim soloo ko ci saxiixam jëlee ko ci saxaabi bi ñuy wax ali ibn abi talib radiallahu anhu ali nee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nettali na leen ñoom saxaaba yi ci ñeenti mbir yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala rëbb na ñi koy def suñ la yàlla subhanahu wa taala rëbb na nag mooy yàlla soril na yërmandeem ñi nga xam ne dañuy def ñeenti mbir yi de jàpp naa ne képp ku am xel war ngaa gaawantu def sa kemtalaay kàttan ngir xam ko ngir wattandeku ko ngir nga bañ a bokk ci ñi yàlla di soril seen yërmande ndax yërmande yàlla kat ni mu yaatoo ku sàggan bañ soril la ko kooku de sàggan na lool ñeenti mbir yooyu mooy lan ali ibn abi talib radiallahu anhu nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na yàlla rëbb na képp kuy rendi te yàlla taxut képp kuy rendi leneen lu dul yàlla loolu nag yaatu na lool dem ci jabarkat bi ci boxaaba bi ci gisaanekat bi ne ko damaa gént nangam ak nangam ak nangam ci ay mbir yu raglu mu ne la yow de sa gént gi pour nga mucc ci rendil ginaar gu xonk cur loolu boo ko defee yaa ngi tàbbi ci bokkaale yaa ngi rendil ay jinne yaa ngi sacrifier ay mbir yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala taxut dem na ba àgg ci léeg-léeg nit ki muy sanc këram sax léeg-léeg mbir yooyu ñu lay rendiloo deret yooyu ñu lay turloo sax lu ci ëpp day dugg ci mbir yi léeg-léeg nga gis benn waaye boo xam ne day gas teen mosoon nañoo dal fii ci suñ teen bi genn góor gu fi mas a ñëw naan la teen bi daal ni ma ko gisee pour mu am ndox faaw nga rey fa xar soo ko reyee ba noppi toggal ko xale yi ñu lekk ko nga dajale yax yi suul ko ci wetu teen bi loolu lépp xeetu rendi la lii la yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax ne ku ko def yàlla rëbb na la génnee la ci yërmandem yàlla yow jullit bi foo fekkee lu mel nii boo ko mënee dénoncé tere ko bañ koo def moo gën soo ko mënta tere it yow amal fulla ju toll ni ak ngëm yàlla gu toll ni suñ ko rendi woon xatta bu doon nag wa gën a duuf ci kaw suuf yow jullit bi na nga ko gedd bu ko lekk xam ne bis boo ko lekkee yaa ngi lekk loo xam ne moo gën a xaraam medd ndax lu ñuy rendi te du yàlla subhanahu wa taala taxut la bokkaale ko tax a jóg barki démb rek am na mel ne mbokk mu may nettali fii ci Thiès ne ma booy dugg Thiès ci daral bi am na benn nag bu ñuul bu ñu fa yeew pour nga xam ne lii ni mu tasaarooyee ci réew mi nag bu ñuul kukk mu ne ma nag bi borom 1 million la ciy laaj nee na 1 million la koy jaay lu tax mooy xam ne couleur bi mu yor muy couleur bu ñuul kukk njabarkat yi dañ koy soxla nit ñëw na fa fay ko ci 800 000 mu ne ko jaayee ma ko 1 million rek laa koy jaayee xoolal lii ci réew moo xam ne réewum jullit la yaakaar naa bu tawxiid tasaaroo ni mu war a tasaaroo ci bopp nit ñi leer ci boppi nit ñi yaakaar naa nag woo mooy gën a yomb sax ne yeneen nag yi ñuy jaay waaye xoolal lii li ma bëgg a wax foofu rek mooy xoolal lii ni mu tasaaroo tey ci àdduna ñiy politique ak ña lekk ca làmb jaak ña nekk ci football baak foo dem bu xaaba bi wala gisaanekat bi ne la da ngay rendi nangam bu ñuul kuk foo ko mën a amee ci àdduna ak prix bi lu mu cher dana la jaral nga jënd ko subhanallahi alazim yonent bi alayhi salatu wasalaam ci loo xam ne ali ibn abi talib moo ko nettali xadis bi mi ngi ci saxiix muslim kenn sikk sàkkawul ci ak wéram nee na laana allahu man dabaxa li gayrillah yàlla rëbb na képp kuy rendil leneen te yàlla subhanahu wa taala taxut moo xam ab xamb la ab tuur la ab teen la yaa xam nee na kooku yàlla rëbb na tal lànkal bañal dañ laa bëgg a dugal ci rëbbum yàlla subhanahu wa taala kon lii nañ ci bàyyi xel ñaareel bi ki yàlla rëbb
ci ñeent ji Ali ibn Abi Talib nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam lu ci rek mooy walaana allahu man laana walidayhi yàlla rëbb na képp kuy rëbb ñaari waajuram bi maanaa képp kuy saaga ñaari waajuram loolu nag nañ ci bàyyi xel bu baax ci beneen xadis ci xadisu abi bakrata daf ne laana allahu wala boog min al kabair shatmu rajuli walidayhi bokk na ci bakkaar yu mag yi nit ki di saaga ñaari waajuram saxaaba yi dañoo yéemu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu qaaloo ñu ne ko wa hal yastumu rajulu walidayhi ndax nit dana àgg ci xamadi ak ñàkk yar ak audacieux ak yarade ko bay saaga ñaari waajuram qaala naam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waaw ah loolu nu muy demee mu ne yastumu aba rajuli fa yastumu abaahu day fekk nit ku toog mu saaga baayam kooka saaga baayam boobaa moom moo saagalu baayam soo ma fekkee ma toog defuma la dara nga saaga ma baay l'islam may na ma fayu su boobaa kan moo saaga sama baay man maa saagalu sama baay su boobaa dugg naa ci xadis bi yàlla daf may rëbb soril ma yërmande loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax tasaaroo na lool ci ndaw ñi rawatina ci góor ñi lu ñu wax ne nangam ndey da ngay gis ñuy football sax bal bi sax bu ñu bëggee wax tullil bal bi ci ndey lañ koy jaaral subhanallahi alazim kon saay boo saagaa nit mu fayu yow yaa saaga say waajur te yow yaa ngi jural sa bopp yàlla rëbb la soril la yërmandem mbokk jullit yi way jur ku xam ni màggee ak ni ko yàlla màggalee nga xam ne ci alquran ba alquran jeex yàlla fu mu waxee ne jaamu leen ma rafetal leen jëmee ci seen ñaari waajur la ciy teg sa ndey ak sa baay di nga xalaat ci ñoom leneen lu dul di saaga waajuru jàmbur ba muy saaga say waajur waaye hadis bi nga jàngee ci ne l'islam may la nit ki plein droit buñ la saagaa nga fay soo muñee nag moo gën soo muñee laa shakka moo gën ndax wa jazaau sayyi'atum mithluha waaye fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah léeg-léeg ki la def lu bon ki la ko lebal nga fay ko li bon li mel ni lim la lebal loolu moo jaadu woon lu toll ni waaye nag bu mu ko ëpp bu mu la saaga bàyyi rek nga saaga ko ndey ak baay déedéet bu la saaga fa mu yem ak yow boo mënta ñàkk fayu yemal fa mu yem waaye bul jéggal bul ëppal waaw fa man i'tada alaykum fa'tadu bi mithli ma i'tada alaykum l'islam loolu lay jàngal aaya bi ba waxee daf ne wa jazaa'u sayyi'atin mithluha lu toll ni lim la saaga waaye bul ëppal soo muñee nag gis nga aaya bi li ci topp mooy fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah képp koo xam ne dañ laa def lu ñaaw nga jéggale yéwénal ki la def lu bon ki la saaga sax nga moom nga ne ko jaajëf jërëjëfate waaye man baal naa la te yàlla tax nee na kooku sa tiyaaba mu ngi ci yàlla moo la yoreel sa tiyaaba defe naa kon loolu moo gën yàlla yoreel la sa tiyaaba ak nga fayu ban moo ci gën defe naa yàlla yoreel la tiyaaba bu ëllëgee fay la ko fii ci àdduna bu ëllëgee boo faatoo mu fay la lu gën a rafet moo gën foofu kon ku njëkk ki ñu ne bu mooy kan mooy képp kuy rendi te yàlla kuy rendi leneen lu dul yàlla subhanahu wa taala donte la ngay rendi ba nga koy rendi ca xërëm woo wala ca xàmb ga wala ca gént ga wala ca teen ba wala ca kër ga da ngaa wax sax bismillah waaye ginnaaw maadaama ab buxaabaa la ko digal ab gisaanekat ab njaberkat xamal ne yaa ngi dugg ci bokkaale yàlla subhanahu wa taala ñaareel bi mooy képp kuy rëbb ñaari waajuram di saaga ñaari waajuram yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp ku fekk nit mu toog nga saaga ko mu fayu yow yaa saaga sa ñaari waajur loolu nag tasaaroo na tey ci kër yi lu bari mën a la waat ci yàlla ne gépp kër goo dem gis fa xale yu jàng wax ñuy saaga waatal ci yàlla ne mag ñi ñooy saaga moo tax waaye am na kër yoo xam ne gépp kër gooy dem te benn mag du saaga soo woowoon xale buy jàng wax ne ko saagaal du xam luy saaga sàllaaw mën ngaa nekk ak moom tey ba suba naan ko saagaal te du saaga parce que xamu ko moo tax niki noonu kër goo dem
gis xale yi di foyee fecc ak i lëmbal xamal ne mag ñi ñooy fecc ñooy lëmbal kër goo dem fekk fa xale yi di foyee wayantu ay musique waatal ci yàlla ne mag ñi ñooy way musique waaye kër goo dem itam fekk xale yi di foyee di jàng lu xale tuuti tuuti buy jàng wax bu mën laa taril fatiha ba mu jeex léeg-la kon kër gi ñiy jàng alxuraan xale moom day copier rek loolu lañ ci bàyyi xel bu baax moo tax léegoo léeg nga dem ci kër fekk xale bu tuuti muy saaga kenn waru koo dóor déedéet xale bi deful dara lañ gëstu ci biir xale yi ci biir mag ñi ko féetee mag ñay saaga ñooña la yar bi war a dal ci seen kaw loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñetteel bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne wa laana allahu man aawaa muhdithan yàlla rëbb na képp koo xam ne da ngay héberger di fat koo xam ne day sos ab soskat la loolu nag borom xam-xam yi bi ñu koy sara nee nañ la ca gën a garaaw mooy koo xam ne day sos ci diine yàlla ji lu ci bokkut di inventé ay événement di inventé ay tudd yàlla di inventé ay jaamu yàlla kooku bu ñëwee ci yow rawatina mu jógee ci beneen réew nekk révisé kooku bu ñëwee yow waroo koo fat bépp réew moo xam ne xam nañ dayoog l'islam ak danger sos ci biir diine képp ku ñëw ci yow te nekk ab soskat nekk ab bidaakat ci l'islam kooku waroo koo fat ci dara loolu nag lu yaatoo yaatu la léeg-léeg ay nit dana ñëw bëgg a amal événement boo xam ne événement wu bidaa la sa kër jege leen ñu ñëw ne la yow sëñ bi ñun kat dañoo bëggoon suñ fil bi nga branché la ñu ko nangam ak nangam lànkal boo ko defee rek yaa ngi dugg ci laana allahu man aawaa muhdisan parce que yaa ngi leen di héberger ci sa courant bi bu leen héberger ci sa logement bu leen héberger ci sa courant bu leen héberger ci sa matériel ak satala sax buñ la ko abbee maadaama li ñuy taxawal lu jëm ci bidaa la lu jëm ci bokkul ci l'islam lànkal ba tëdd ci suuf lu tax mooy laana allahu man aawaa muhdisan ñeenteel ba ci laay mujjee ci xutba bi mooy laana allahu man gayara manaar al ard yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla rëbb na képp koo xam ne da ngay soppi mandarga suuf si phrase boobu itam borom xam-xam yi bi ñu koy sara yaatal nañ ko nee nañu bokk na ci koo xam ne da ngay fekk panneau yi nga xam ne ay panneau yuy guider nit ñi la maanaam ci télé bi léeg-léeg nga gis ab panneau boo xam ne tableau boo xam ne dañ ko fay sampu dese na ci ab doodaan buy wane ne fii kat ab doodaan moo fi nekk soo ñëwee sempi ko bay waral oto yi di accident ak moto yeeg ba ci charrette yi di leen indil ay fitna jàppal na yow dugg nga ci hadith bi te loolu nit ñaa ngi koy def nag tey léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nee nañu yooyaay ay ferrailleur lañ fu ñu fekk luy liru feer rek ñu buddi ko yóbbu ñooñu de war nañ leen a jàngal hadith bi laana allahu man gayyara manaar al ard maa ngi fàttaliku sama benn doomu baay yàlla na ko yàlla yërëm wallahi ci lii la accidenté ba génn àdduna yor motoom 2 roues di dawal ñëw ci ab doodaan gisut ko mën naa am pano bañ fa sampoon tabla bañ fa sampoon sempi nañ ko mu ñëw daal di maasale doodaan bi daal di accidenté bi mu accidenté ci biir bi ñu ne benn sidit bu nekk ci biir bi moo dagg ñu yóbbu ko hôpital régional bu Kaolack ñu xool ko ñu ne dañ ko war a opérer pour fajal ko loolu ñu ne tension bi mayit leen permettre leen ñu opérer ko loolu la desee ba génn àdduna xoola musiba bi ci xale bu ndaw boo xam ne bi muy génn àdduna muy bàyyi ñetti soxna ak njaboot kon gis nga l'islam lépp lu muy araamal di ko interdit soo ko xoolee rek gis conséquences yi laana allahu man gayyara manaar al ardi dugg na ci biir ba ci léeg-léeg caniveau yi tuyaux yi ñuy samp rawatina boo demee fu mel ni Dakar ci ville yi kubéer yooyu ñu koy dëppee léeg-léeg nga gis ku ñëw daal di koy dindi yóbbu ko jaay ko ferraille jaay ko 5000 francs wala 6000 francs gën gaa cher nit jógee fële rawatina xale ñi waaye laana allahu man gayyara manaar al ardi dem na ba yegg ci sama mbokki baykat yi mbokki saalum yi rawatina léegoo léeg li ñuy tuddee digaloo bu doon fii moom la ñuy tuddee borne sa tool day nekk 1 hectare man it ma am 1 hectare maag yow am na suñ tool yi am na fu mu yem am na luñ fay samp moo xam ay salaan la wala ay garab ñu samp ko fa luy mandargaal ne sa tool fii la yem sama tool fii la commencé
yow boo ñëwee simple borne boobu daal di koy changé jàppal ne yaa ngi dugg ci laana allahu man gayyara manaar al ard mbokk yi bu fekkee ne que soppi borne jàmbur wala ki soppi digaloob jàmbur kooku la yàlla di wax ne rëbb na ko sori na ko yërmandeem waaw kiy sàcc ay hectare nag ñiy sàcc ay hectare fan lañ jëm moo tax wallahi alladi la ilaha illa hu démb daaw ci heure bi mu ngi préparé di dem màkk tey jii mi ngi si biir suuf mbokk yi lan moo ko fi jar adduna bi dafa jeex ba pare adduna bi dafa jeex ba pare wallahi nit ñi buñ xamoon dëgg li ñu war ñu